lu tax nag mu metti ñu ba 1 heure du matin jot na mënuñu sax nelaw mooy président Ousmane Sonko ñun ay bawol lañ mënoo jóge Mbàkke di dem Bambey te jaaroo Diourbel nga wër yéeg APS dem Bambey parce que lan Bambey moo am leader bu mag Bambey la Aïda Mbodj nekk ñun njaareem kon ñun lan moo tax ñuy topp si ginnaaw topp la programme nag ak engagement moo tax ñu topp si ginnaaw mais maa ngi jégalu taxul ñu topp si ginnaaw président. salaamaaleykum vidéo bu gàtt ñun patriote Diourbel yëpp bawol yëpp am lu leen métti tey toog di xaar président Ousmane Sonko mu romb ñu dem Bambey di ñu am leneen lum ñuy tegal naan ñaa ngi jégalu ñun mënuñu comprendre loolu bu fekkee ñun suñuy leader ñoo la doyul wala lan dañ laa woon lu ñu doy ba ñun saa su ne bu ñu lay xaar njaareem nga wóor ñu dem feneen dang ñu koy wax ñun dañ ñoo war a considérer comme ni ñu la considéré loolu mooy dëgg. lu tax nag mu metti ñu ba 1 heure du matin jot na mënuñu sax nelaw mooy président Ousmane Sonko ñun ay bawol lañ mënoo jóge Mbàkke di dem Bambey te jaaroo Diourbel nga wër yéeg APS dem Bambey parce que lan Bambey moo am leader bu mag Bambey la Aïda Mbodj nekk ñun njaareem kon ñun lan moo tax ñuy topp si ginnaaw topp la programme nag ak engagement moo tax ñu topp si ginnaaw mais maa ngi jégalu taxul ñu topp si ginnaaw président. salaamaaleykum vidéo bu gàtt ñun patriote Diourbel yëpp bawol yëpp am lu leen métti tey toog di xaar président Ousmane Sonko mu romb ñu dem Bambey di ñu am leneen lum ñuy tegal naan ñaa ngi jégalu ñun mënuñu comprendre loolu bu fekkee ñun suñuy leader ñoo la doyul wala lan dañ laa woon lu ñu doy ba ñun saa su ne bu ñu lay xaar njaareem nga wóor ñu dem feneen dang ñu koy wax ñun dañ ñoo war a considérer comme ni ñu la considéré loolu mooy dëgg.